Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. jërë ngeen jëf mbokki internet yu Rafah TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bal ak di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu tamit ànd ak ngeen ànd ak Rafah TV di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey nag ñi ngi fas yéene amal benn jotaay waxtaan ak ñi nga xam si ñooy fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou ci benn ziar boo xam si ne moom lañ fas yéene amal le 31 juillet incha allahu xam naa bala ñuy dugg ci tonti ak laaj yi rek damay bàyyi jëwri yi nga xam si ñoom laa fas yéene seqal jotaay bi ku ci mel ni Serigne Fallou Gueye di membre commission culturelle ak Serigne Abdou Salam Tine nekk jëwriñ international ñoom laa fas yéene seqal jotaay bi ginnaaw kàddu nuyoo yooyu yéen mooy seen kàddu nuyu Serigne Fallou Gueye kàddu nuyoo moo ko internet yu Rafah TV yan la. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim saadi lisaani nawir janaani saafil amaani wasil baraay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyoo di ziyaare bu baax Cheikh Mountakha al Karim xalifatul xam di tarixatil muridiyya sunu borom yàggal ko fi lool te wér di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou Serigne borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér di nuyu mbokki Rafah TV yëpp di nuyu sunu jëwriñ ji ñu bokkal plateau bi di nuyu yow it Sini Touré di joxewaat kàddu gi rek. jërëjëf Serigne Fallou Gueye ci nuyoo bu am solo bu matale boobu nga xam si ne nuyoo nga ko Serigne Abdou Salam Tine nekk jëwriñ international ci fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou Serigne Abdou Salam sa kàddu nuyoo mbokk internet Rafah TV yan lay doon. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu di ziar Serigne Mahamadul Muntaxa al xalifatul am bi taifatil muridiyya di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ci àggale yéeneem ci barke Xaadimu Rasuul di ko ñaanal Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Saliou sama borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di nuyu mbokki Rafah TV yëpp ci plateau bu am solo bii nii di nuyu yow jëwriñ Sini Touré ñu ngi lay ziar Serigne Fallou Gueye di ko ziar bu baax a baax ñu fas yéene amal jotaay bu yaatu bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci ziar annuel fondation ànd liggéey Serigne Saliou di la 30 juillet incha allahu taala kon su ko defee dañuy jébbale kàddu gi rek di xaar laaj ak tontu incha allah. jërë ngeen jëf ci nuyoo bu matala yooyu nga xam si ne nuyoo nga ko ñu ngi leen di dalal jàmm fii ci kër gi di Rafah TV la chaîne télévision culturelle et religieuse dal leen ak jàmm ginnaaw kàddu yooyu nag dañuy dugg ci tontu yeeg laaj yi directement rek muy li nga xam si mooy fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké bu ngeen ñu doon dégtal taarix bi lan lay doon rek Serigne Fallou Gueye nga dégtal ñu ci lu gàtt rek. waaw fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou kat taarix bi mooy ay ndaw yoo xam ne si ne danoo nekkoon ci keppaaru Serigne Saliou ak ndaw yoo xam ne si ne dañu daan dégg Serigne Saliou am xeememteef ci ñoom te ñenn ñi jot koo liggéeyal ñenn ñi jotuñu koo liggéeyal ci lu nu xam wala lu nu xamul ba nu yëkkatee fondation bi nag suñu xel xalaat ko suñu xel dajul lu jëwriñ Abdou Salam Tine mii ñu dénk ko boobaak léegi yaakaar naa ñu ngi ci dëlmal ñetti at ñu di ko doxal te boobu ba léegi mooy jëwriñ ci ñi ciy bokk nag xeememteef li ñu leen di xeemem loo mooy li Sëriñ Tuubaa xeemem loo woon murit yi rek ba nu dugg ci yoonu murit mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati loolu la fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou di doxee ndax ban koy gaaral Serigne Bassum Serigne Saliou mu dina ko nangal dañ koo xamoon ne ko daara joo xam ne day jàngale Alxuraan dañ fiy jàngale Alxuraan di fi jàngale xasida waaye nag di taxawu mboolem néew di doole boo xam ne si ne xam nañu ak néew di dooleem ak bu nu ko xamutut macha allah loolu mooy taarix bi nga xam ne si ne mooy fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou moo tax ñu taxawal ko te ci loolu rekk lay dox waaw jërëjëf Serigne Fallou Gueye ci loolu nga ñu dégtal ci wàllum taarix bi Serigne Abdou Salam Tine jëwriñ international dafa mel ni taarix bi boo ci doon dolli ay kàddu rek ci li nga xam si noonu Serigne Fallou Gueye wax yan lay doon. waaw taarix bi de moom daanaka liggéey bi ñu ngi ko sosoon ci la 14 mai 2021 ci ay bokki taalibe daje rek am pas-pas xalaat ko waaye mënuñoo liggéeyal sëriñ bi nag te amuñu ndigal ci sëriñ bi ba pare dëgg la ci la ñu xalaat kan lañ ko war a jébbal ci doomi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké yi xel yëpp daje ci Cheikh Abdoul Bachir moom sëriñ Saliou macha allah ñu dem fa wax ko ci membre fondateur yi di ko waxee nag it mu nangul ñu ko lool
bi mu ñu ko nangulee itam daanañ fa amal ay tukki nemmiku ci mbokki donga yi. fa yóbbu lu mel ne ay saabu ak ay miskit ak yu donga yi di jëfandikoo. bi ñu demee ba war a jàpp suñ première édition ziar annuelle dem fa di ko yëgal nag mu ne nag dama àndoon ak yéen rek di leen wan yoon wi di leen teete. di leen wan nan la ñuy liggéeyal sëriñ bi nekk seen jëwriñ. macha allah waaye liggéey bi nag natt naa ko te xam naa ne sëriñ bi rek a ci nekk. dëgg la addee ji ki ko war a nangu moo di sëriñ Saliou te mooy sëriñ Cheikh. macha allah ci la ñu yabale ci sëriñ Cheikh nag. ñu dem fa fekk ko daaraam ji di daaru Sakkour ci Xelkom. mu dalal ñu bi ñu ko waxee moom sëriñ bi sax daf ñoo dog daan nañu Cheikh Mamadou Bachir dafa baax waaye lu mu téye mel na ne maa ko téye. daa dëgg la. daan nañu ban bis ngeen war a jàpp siyaar. ñu ne ko jàpp nañ le 15. ndax dañ doon màggal la 14 Zul Iqda bi. tombeeg bisu gane jamono sëriñ bi. macha allah mu ne bis bi ñu jàppoon moom sëriñ bi daaw ko baaxoo ubbi sax. waaye daane bu ngeen ñëwee dinaa leen recevoir. ndeysaan macha allah ci bis boobu mu recevoir ñu dalal ñu. bi ñu jubee Daaru Sakkour nag la ñu woowaat nañu nañ ko fekk jës bu. xam ne ziar annuel fondation And Liggéeyal Serigne Saliou première édition ñu ngi ko amalee jës bu ci daaraam ji di nekk Xelkom. mooy wane ne taarix bi lépp ay tawféexi sëriñ bi la. tawféex nag buñ ci duggee mën naa yaatu. waaye objectif bi dëgg moo di ñu jugoon am pas-pasu lëggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. jaaral ko ci ay ndaw yoo xam ne ni ko Serigne Fallou waxe sànq. moo di jaar nañ ci daaray Serigne Saliou Serigne bi jàngal leen. ñi nekkoon moom mi bokkoon na ci ñi nekkoon ngaabu. kon kenn la ci njabootu Serigne Saliou gi ak ñeneen. kon nag loolu mooy pas-pas bi ñu àndandoo ko nag di lëggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké waaye jaar ko ci nag kii ko fi toogal mu di Serigne Cheikh. loolu nag moo ñu yóbbu ci bis bi nag ñu di waajal moo jël la 30 di deuxième édition ziar fondation And Liggéeyal Serigne Saliou. macha allah jërëjëf ci taarix bu am solo boobu nga xam si ne jukkil ngeen ko ci lii di fondation And Liggéeyal Serigne Saliou muy ziar boo xam si ne moom ngeen fas yéene amal le 30 juillet incha allahu bu nga ñu bëggoon dikkal ci solos bis boobu yan kàddu nga ñuy digtal Serigne Fallou Gueye. waaw solos bis boobu day maanaam kàddu yi yaatu mën nañ ko ci indi. ndax bis bi day bis boo xam ne si ne. ñun suñu bisub fierté la suñu bisub mbégte la. te bisub cant la ci ñu nit. ndax ci la ñu xamee dëgg-dëgg yi ñuy liggéeyal sëriñ bi ñuy def. macha allah ndax yaakaar naa bu nu fàttalikoo daaw dañoo bindoon ay xasida man mii bokkoon naa ci ñi bindoon xasida ya. dëgg la ñu jotoon ko sëriñ Cheikh Mbacké. buñ ko ubbee dañuy dafa téye xasida gi ne tekk toogub diir daal di ubbi xasida gi. yam ca baatu suma alayhim li yahab imaana xat saxabal islaam wal ihsaana mu ne man kat dama listaxaar seen sama diggante gi yéen waaye bi mu fas ko ci xasida gi waaye bi mu ubbee ci xasida gi ci bayit wi laa yam macha allah kon mu mel ni ne tawféex am na ci suñu diggante ak moom ak solob siyaar bi siyaar bi nag dañ ciy gën a yëgaat bëgg dëgg Serigne Saliou ndax siyaar bi bu ñëwee ku ne da ngay gis cofeelam ak tolluwaayam ci sëriñ bi nga xam ne maanaam doo mën a sax contrôler nit ñi ci maanaam wàllum waaw duñ ànd ak seen sago dañuy nekk ku ne rek sa sago ngay nu ne ngay doxee waaye lépp ngir jëmi sëriñ bi muy ziar boo xam ne si ne ci luñ ko takk rek buñ ñëwee dañ koy weesu buñ takkee ne ziar bi dañ koy def 200 millions buñ ñëwee dañuy dem 300 millions dëgg la muy ziar boo xam ne si ne tamit li ciy ñëw tawfeexi sëriñ bi la ba ñun ñi nga xam ne si ne ñoo koy dépassé ak di ko financé li ciy ñëw sax du ñu xam dëgg li ko fi indi kon mën nañ ne sëriñ baa ngi ci biir liggéey bi waaye mi ngi jàpp ci sunu liggéey bu baax a baax te mu ngi ñuy taw feexal jërëjëf Serigne Fallou Gueye dafa mel ni kon fondation bi wetu leen ci ndax bu weesoo dajale gi nga xam si ne moom ngeen dajale ay addiye de seen i laxasaay ne da ngeen koy jébal ku tedd ku sell ki Cheikh Saliou Mbacké moom itam mu wëlbatu ko ànd ak yéen dafa mel ne lu nar a am solo la incha allah Serigne Abdou Salam Tine nga dikkalaat ñu rek ci ba tey ci solos bis boobu nga xam si ne moom ngeen fas yéene amal le 31 juillet incha allah. waaw solos bis bi dafa tënku ci lu bari ndax ci li mu tënku moo di ñi amoon taw feexu waroon na jóge ci dëkk yu fasantikoo ngir di fekk Serigne Saliou te yàlla dogal na bi Serigne bi di génn jamono boobu ay tout tànk lañ dëgg la ñoom ñoo am tawfeexu lëggéeyal Serigne bi waaye jaaral ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou comme ni mu ko doon waxee moom Serigne bi de damaa bëgg nag ngeen may fekk ci sama daara yi dëgg la kon day mel ne la Serigne bi waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag doonte ko yooyu moo ko mu barkeeloo ko loolu dana bokk ci solos bis bi nga xam ne taalibe yi dañu jóge fu ne ci réew mi danañ am ay membres yoo xam ne dañu jóge ci région yi am ñoo xam ne dañu jóge ci réew mi fépp ngir fekke si solos bisu siyaar bi dëgg la te lenn rek yitteel leen ci du àddee ji ñuy jël di ko joxe ndax xooluñu loolu ndax buñ ko doon jël di ko xool duñ ko jël di ko jox sëriñ bi
waaye ñëw gis sëriñ bi rek sëriñ bi xool leen mu xool leen mu tifli leen ñu jàkkaarloog ñoom jàkkaarloog jëmm ji rek macha allah maanaam moo leen ñor kon solos bis bi li ñu ci bëgg moo di fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou objectif am moo di liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké waaye jaarale ko ci mboolem fondation yi gën a nekk benn xam ne ñun ñëpp benn lañ loolu dafa bokk ci solos bisu ziaru fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou moo di ñuy tuddoo Serigne bi yëg ci ne ñoom benn lañ war a def seen bopp te ñoom it benn lañ war a nekk seen bopp waaye yëg ci ne am na koo xamante ne bii gis jëmmi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou moo koy defar ñu fexe moom mu ñëw ci siyaar bi jàkkaarloo jëmmi Serigne bi defaru ndax Serigne Cheikh mooy koo xam ne waxtu boo jàkkaarloo ak moom boo amoon tawhid ci sa borom da nga xeeb sa bopp xam ne amoo ci sa bopp dara ci lu wér ndax moo la gën a féete mag moo la dàq jaamu sa borom te waxtu ci nekk yaa ngi koy fekk ci ay coono yu metti yoo xam ne mi ngi recevoir doomu aadama yi bokk na ci solo si bis bi nag bu nit ñi ñëwee nag jëmm ji ñu leen doon wax te gisuñu ko bu ñu gisee jëmmi Serigne Cheikh danañ xam kan mooy Serigne Saliou ndax dañuy wax ne nit ki boo ko naan ko nii nga mel wala naa nga mel loolu doo ko wax da ngay jëf rek mu gis ko kon bu fi Serigne bi nekkatul ñu indi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou teg boo nee Serigne Saliou nii la meloon wala kii la meloon ñoom danañ xam dëgg lan moo di lëggéeyal Serigne Touba ndax nam daan waxee moom rek moom Serigne bi Serigne Saliou du ma ñëwee kenn ci lëggéeyal Serigne Touba ndax li tax du ñëwee kenn ci liggéey Sëriñ Tuubaa mooy la ca ak pay sëriñ bi da ko koo jox ba mu xam ko te daana wax ne man Saalihu jëf li muy rëy wala li muy bari jëf ju ne xam naa la cay ak payam te man Saalihu du ma jaawale jëfi kenn ak moromam ndax jëf lu mooy sama mbir kon solo si bu ñu ko bëggee tënk xëy na dana mën a yóbbu dana yóbbu émission bi yépp te xëy na am na yeneen question yu ñu war a xaar waaye solo bis bi dëgg daal mooy ñu ñëw xam kan mooy dëgg Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci diine l'islam ji mu nekkoon daana wax ne lu dul diine ak l'islam awuma ci ak defar awuma ci ak yàq te doonuma ci dara kon loolu dana bokk ci solos bis bi nga xamante ne bii xëy na bu ci waa culturel bi duggee danañ ci gën a xuus ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllum lu jëm ci wàllu culture bi nga xam ne moom moo yore lépp lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale ci keroog bisu siyaar ba incha allah mu mel ni yàlla fay na ko nekk na lu barkeel jëmmi Serigne Cheikh Saliou jëmmi Serigne Saliou kese lu barkeel la ndax tey ji bu ñu fa bàyyeel ku tedd ku sell ko di Serigne Cheikh Saliou dara ñuru ko lu dut liggéey ci daara yi ak jumaa yi béréb bu jekk béréb bu placé bu mu am nit ñi place ne xalaat nañ fa def bitik nañ fa def jumtukaay loo xam si day génnam comme moom mu def ko néegub yàlla kon dafa mel ni lu am solo la foofu rek laay dikkaat rebondir ci question bi comme yow yaa jëwri international kii bi nga xam si ne yéen bu weesoo siyaar bi yan activité ngeen di amal fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou waaw fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou nag day mel ne question bu am solo nga ma laaj activité wu fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou ginnaaw ba mu amee ndigal ci jàng ak jàngale ñi yor culturel bi dañoo sos ay daara ci biir dëgg la di jàng ak a jàngale macha allah mooy koo xam ne xamul dara ci ay farataay jëmmam faradul ayni yi boppam ñoom danañ fexe mu xam ko kooku ci biir membre bi ci membre lay doon ci kuréel gi wala fu mën a bokk rek boo dikkee kuréel gi lay bokk dëgg la maanaam pour nga am opportunité ñu mën laa jàngal faaw nga ñëw adhéré wu ci biir liggéey bi ngir ñu mën laa jàngal waaye xëy na bis dana ñëw du yam rek ci biir ñi nga xamante ne bi dañoo féete ci fondation incha allah yàlla na ci yegg ak xam ne ñoom ñoo lay jàngal teg la ci loolu loolu mooy acte bi ci njëkk mooy jàng ak jàngale leneen li ci dolleeku mooy sos nañ commission sociale boo xam ne moom mii mooy jëwriñ ji nga xam ne lépp lu jëm ci ñu nekk ci suñu biir ak ci suñu biti koo xam ne am na ci tawati yaram yoo xam ne mënu koo faj ñëw na ci doole commission sociale boobu danañ fexe nga sa tawat jooju wér nga jot ci lépp ci sutura ci biir liggéey bi daanaka ñoom ñi bërki dem doon nañ def réunion daanaka seen budget àgg na ci ay millions yu tax te loolu ci liggéey boo xam nee nañ la ci ñaari at lay toll kon loolu day am solo di nemmiku ndonga daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daaray sëriñ bi di leen defal ay tukki nemmiku li ñuy soxla mooy ay suukar wala ay leneen leen di leen ko jox ak yeneen daaray alxuraan yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ñi ngi ci Touba gi soxla yu mel ne ay jëfandikukaay ay mbaari alxuraan wala leneen ak leneen ñu leen taxawu ci yooyu dëgg la daanaka foofu lañ tollooguñ ci commission sociale boobu nga xam ne comme amaguñ doole nag li suñu objectif bokk na ci fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawu daara yi di ci liggéeyal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ndax day wax ne ñëw gii ngeen di ñëw ci man la waroon maa war a sol sama dàll di leen fekk si waaye comme nag yéen a ngi may dimbali di sol sama daal di ma fekk si nag loolu taw feex la kon dañ ko bëgg a dimbali ci
ni muy def nga xam ne li wax nga ko sànq fu jekk mu def fa jumaa wala fu jekk mu def fa jàkk leneen ak leneen kon ñun nag war nañ ko di ko taxaw ci daaray alxuraan yi comme moom mënut a daj fépp activité wu fondation ànd liggéey Serigne Saliou ginnaaw njàng ak jàngale day am commission sociale di leen jàppale di leen dimbali waaye nag objectif bi lépp mooy di liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. jërëjëf macha allah ci liggéey bu am solo boobu nga xam si ne moom ngeen di liggéey ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax sànq wax nga sa biir kàddu ne amagu leen doole déedéet kay kuy liggéey sëñ Saliou moom doo néew doole waaye nag yàlla na may na ngeen ko séentoo Serigne Fallou Gueye boo doon dikkal rek ci taxawaayu commission culturelle ba fële ci bisub ziar bi yan nga ñuy dégtal. waaw ñi tuubaat bu baax di dellu ci social bi rek sos ci culturel bi muy social fondation ànd liggéey Serigne Saliou dañuy def ay événement yoo xam ne amoon nañu xeemeemteefu sax di ko ànd ak waa Rafah TV incha allah ndax daara yi alxuraan yoo xam ne si ne donga ya day nekk ci mbaar moo xam ne amul condition yu baax bu tawee ñu nekk ci biir wala douche ya baaxul wala miir ya baaxul ku ne xam na ne gone dafa am nu bindoo mën nay nekk ci miir wala nangam ca doomaat fu mu nekk am yu mit waaw yooyu nag moom social fondation ànd liggéey Serigne Saliou dafay am ay taxawaay yu rëy a rëy macha allah ndax am na mbaari alxuraan yoo xam ne si ne dañuy woo rek loolu ajiwul nga bokk ci daara ji wala nga ñàkk cee bokk bi ñu ci mujjee def yaakaar naa daa jànnatu maxwaa ko tey marché Mame Binta lañ ko def dëgg la te ñi ngi waajal beneen boo xam ne sunu siyaar bi moo tee ñu def ko muy benn daari alxuraan joo xam ne si ne fi donga yi fanaan dafa amul lu ko wër nga xam ne dañ ko wër a miir boo xam ne si ne war naa mat 7 mètres 7 mètres carrés war na ko mat nga xam ne dañ ko war a taxawal muy social yoo xam ne si ne dañ koy def ci biir daara ji di ko sof rek ci kàddi jawrin bu dee commission culturelle nag culturelle dafa am commission boo xam ne si ne kuréelu xasida yi lañ ko tuddee dañuy jàng xasida maanaam kuréel di kuréel am commission boo xam ne si ne dañuy toog di durus am commission bu ñuy wax pilotage am commission boo xam ne wareef la soxna yu muuru soxna ju bokk ci daara ji ñun am nan say numéro dañuy gis say isati buñ gisee ne yow kat da nga faral di isati di def ay mees wala bopp neen wala nangam dañuy fexee di la convaincre ndànk di waxtaan ak yow ne la lii kat yàlla su borom bugg ko ndax mees yi kat yàlla su borom daf ko bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ku la waxoon ne la bëggoo ko wala bokkoo ci ay ñoñam nga xeex ak moom wala nga jotee ak moom nee na laxanallahu waasilata wal mustawsila yal na yàlla rëbb kuy jokk ak ku koy jokkal kon loolu yi day faral ñuy convaincre soxna ba mu ne man de bëgg naa cee génn bu ko defee commission culturelle ñooy jënd ay kol yóbbul ko jox ko war def la soxna yu muur la yenn saa yi sax dañ lay muur ci digg mboolem wane ne diw mii kat muuru na liñ ciy jublu mooy maanaam booy demee bay dindi sa muuraay googu xalaat ca biir mbooloo ma nga ko defee woon ak vidéo yee ci amoon loolu commission culturelle daf koy def ci daara ji mu am commission pilotage nag yar ak teggin lay firi kun dégg ngay wax joo xam ne si ne méngoo wut ak lislaam ndax lislaam kat dafa tere nit di wax lu ñaaw wa kallama xaq bihi waaw xifsu lisaan yi min al faxsaa yi wa kallama xaq bihi maanaam doomu aadama di jullit boo xasee mesure waratoo wax lu ñaaw ci sa aw làmmiñ léegi nag dañ lay topp buñ la déggee ngay wax lu ñaaw dana la diw kat lu ñaaw li ngay wax kat war nga ko bàyyi waaye duñ la ko waxee publiquement nag dañ la koy wax ci sutura dañuy jël suñ téléphone woola di fexe ba yooyu nga bàyyi ko ba ca toppit mooy li nu baaxoo gis ci ndaje yi mooy ñuy tuddee Serigne Saliou wala ñuy tuddee Serigne Fall wala dara di dajaloo di nekk góor ak jigéen ñi jaxasoo ci seen biir ba doo xàmmee góor ñi ak jigéen ñi loolu yi culturel daf ciy dox nga xam ne si ne dañoo dem ba teg ay sanction ci daara ji bu nu amee programme góor goo xam ne jug nga dem ca jigéen ña wala gis nañu jaxasoo wala nga bokk ak moom ay photo dan lay teg ay daan ci daara ji bañuñu ba génne la daara ji kon loolu yi la culturel di fournir ci daara yi fondation ànd liggéey Serigne Saliou jërëjëf macha allah nekk na liggéey bu am solo wax dëgg yàlla bu fekkee ne yéen a ngi soññi seen mbokk yi jigéen ñi xam si ne mu ngeen bokkal liggéey bi à ce que ñoom ñuy muuru loolu jéego bu am solo la bu ngeen yemoon foofu kese mu neex waxuma la ak yeneen yu am solo yu xam si ne moom ngeen jiital acca le 31 juillet yéen a ngi waajal bisu ziar bu nara bu mag bu ngeen doon dikkal ci programme bi rek Serigne Abdou Salam Tine programme bis ba nga dikkal ñu ci lu gàtt rek waaw programme bis ba nag moom ni mu tënkoo moo di comme xamaguñ la 30 juillet la te xamaguñ sëñ bi Xelkom la ñuy woo wala Touba la ñuy woo wala ban bërëb la ñuy woo programme bi day tënku ci
buñ ne suba la siyaar fu mbokku taalibe nekk rek day fanaan si Touba. parce que bu fanaan see Touba waa organisation bi dalal la tatagal la ñu fanaan ba xëy jublu ci njàngum alxuraan mi ak xasida mi waa culturel bi ñoo koy yore macha allah. tënku ci nag dalal suñu ay gan suñu ay invité mooy ni ma la ko waxee moo di fondation yi tuddoo Serigne Saliou ak fondation yi nga xam ne ay fondation Cheikh Mamadou Fadal ak yeneen ak yeneen yooyu nga xam ne ñun ñëpp benn lañ ci suñu biir nga xam ne bu kii xewlee kii day dem bu kii xewlee kii day dem su ko defee ñoom ñëpp ñu dalal leen nag organiser leen ci jëwriñu organisation yëpp organiser bis bi day mel ne ginnaaw bu ñu defee loolu nag ba berne ba pare xëy na la cay des ci ay programme moo di ci sëñ bi lay dese nga xam ne ginnaaw njàngum kuréel meeg wala njàngum rajas meeg lañ fa mën a def ci ay invité yu ñuy dalal ak yooyu la ci des nag mooy sëriñ bi génn ñu waxtaan ak moom jébbal ko suñuy addiya toog nag te di ko diglu ndax programme du ci am du ci yaatu daanaka li programme bi di doon mooy bu ñu nee suba la ziar la programme di doon ci bisu ziar bi day fekk lépp day yemu daanaka bokki taalibe bi yëpp dañu toog ci baas bi ñeneen ñi du nekk ci base bi ñuy féete ci wàllum organisation bi mooy ñuy togg xéewal yi ñu ci war a jëfandikoo leen la ca des lépp njàngum alxuraan lay doon ak njàngum xasida macha allah programme bi yëpp mi ngi jëm ci le 30 juillet incha allah comme mooy ni ko sëñ Fallou waxee rek incha allah xëy na danañ ci ànd ak yéen Rafah TV incha allah ñi ngi leen cee xaar ñu ngeen ñu defal ñu ko en direct ci ziar bi incha allah yàlla na si ziar bi yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekk ko tàmbali koy bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilah yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal bu weesoo loolu nga wax programme bu am solo boobu nga xam si ne wax nga ko muy danañ fa jàng alxuraan ju tedd ju sell ji muy téereb yàlla bi njataayu murit loolu lañ ko baaxoo di defee ak njàngum xasida durus ak kuréel laata sëñ bi di ñëw balaa sëñ bi di ñëw nag du ñàkk ay comportement yoo xam si ne yéen ñi bokk ci kuréel gi di fondation and liggéey Serigne Saliou ay comportement yoo xam si moom lañ fa war a yor Serigne Fallou Gueye boo doon dikkat ci comportement yoo xam si moom lañ fa war a yor rek leen lay doon. mu mel ni comportement yi mooy bi ci jiitu mooy nit ku tàggoo seen kër sol sag laxasaay ku la gis xeemem sa jëmm ji da ngaa war a bu dee jigéen ne ñu lay war a saalixaat bu dee jigéen góor a ñu lay war a saali ayna da ngaa war a firi lu baat ba xam ne muy firi ndax it ab saalixaat wala ab saali ayna warul yor jukko joo xam ne si ne fu mu jaar ñu ne accam te dafa bari ci mbooloo yi woote woo Serigne Saliou wala woote woo keneen ñoo xam ne dañuy dajaloo di tuddoo Serigne ba pare nekk ci ay caaxaan te loolu dafay war a jug képp koo xam ne si ne man ngaa bëgg ngaa defi caaxaan am nga opportunité defe ko faneen dëgg la fudul ci ndajeb sëriñ bi waaye yow bala ngaa mën a def ay caaxaan rek da ngaa dajaloo ci ndajeb sëriñ bi nga def ci occasion lu la neex nga di ko wax wala lu la neex nga di ko def boo jàppee ne kenn nga koy def da ngay nax sa bopp rek nga koy def ndax maanaam kuy sàkk lu baax di ca dugal lu bon nit na la leer ne maanaam la ngay sàkku da nga cey sonn rek waaye doo ko am ndax lu baax ak lu bon mënuñu ànd te dafa bari ñoo xam ne si ne dañuy ñëw ci liggéey yi nekkee fa naneen lu bokkut ak ni sëriñ bi bëggee liggéey bi waaw di wax lu ñaaw di dagg ay saaga ci biir yi te yooyu lislaam la ko njëkk a tere boo gisee jëwrin daal di nekk correct su jëwrin rombee nga nekkaat ci la nga nekkoon yooyu nan ko moytandiku bu baax di wax ne kuy ñëwit na nga sol yére boo xam ne méngoo na ak kuy dem Makka wala kuy dem ci jumaay Tuubaa jee waaye sol yére yoo xam ne si ne laxasaay goo xam ne si ne da nga koy sol mu ne gàdd ci saw yaram muy soxna loolu it dañ ko fay teree ndax koo ko defee moom bu fekkee ne ci dëkk bi doon koy defee dinañ teg ay matuwaay yoo xam ne si ne fan siyaare sëñ bi doo fa dugg bu fekkee ne tamit maanaam defewuñ ko ci dëkk bi oto yi moom doo ci jot a dugg bay dem ca kër sëñ ba bay gisanteeg sëñ bi loolu yi moom jël nañ ci suñuy matuwaay ndax it du ñu àndandoo di ziyaare ji sëriñ bi nit di yor beneen comportement bu bokkut ak comportement ku war a dajeeg sëriñ Tuubaa di ànd ak ñun ñu bàyyi ko suñu biir duñ ko ruse kenn ba ca toppin mooy daaree fondation And Liggéey Serigne Saliou maslaa wut ci nit koo xam ne si ne day wax lu ñaaw wala mu di ko jëf bu nu ko xamee lay suñu kemtalaay kàttan mooy saafara ko daan ko def dëgg la ndax it bëgguñu ñu ñuy tudd ci yenn liggéey yi naan saalihaat yi wala saalihiina yi ci lii la ñu nekk ndax bari na ñoo xam ne si ne boo leen saalihaat dañ koy caricaturé lu leen neex te fàtte nañu baat bi sax la muy firi waaw fa saalihaat ngëneel lay firi nit nag boo gënut kenn waru laa wooree saalihaat boo gënut kenn waru laa wooree saalihiina kon nanu fexee gën
bu nu nekkee ci biir sëriñ bi ak bu nu nekkee ci bitib sëriñ wallaay ndeysaan. bi ñu ngi tuub bu baax nag. jërëjëf mu mel ni comportement moom ala kulli xaal dafa war a nekk bu rafet moo xam yaa ngi ci kanam kilifa gi yaa xam nekkoo ca muy lépp loo xam si ne rek bëggoo dee fekk la ca bul weddi ko def macha allah Serigne Abdou Salam Tine comportement bi nga xam si ne moom la doon wax rek nga dégtal ci say kàddu. waaw moom ni mu ko waxee moo am solo rek mooy xam comportement moom mooy li ëpp solo ci doomu aadama. ndax doomu aadama moom ñu ngi koy nawee ci comportement am waaye ñu ngi koy weddee itam ci comportement am. rawatina nag ngay tuddoo koo xam ne moom comportement boo ko mësaa fekk dangay xam ne kii moom ci yàlla rek la nekk. dëgg la. maam soppikuut ci benn yoon. muy Serigne Saliou. kon yow mi koy liggéeyal ci liggéey gi nga koy liggéeyal doon dëgg ci yow te bëgg gi nga ko bëgg doon dëgg ci yow. boo toogoon ci benn bërëb bu sëriñ bi ñëwee doo soppi aw doxin. déedéet. kon comportement yu mel noonu lañ soxla ci siyaar bi. mooy ni mu ko waxee moom Serigne Fallou rek. bëgguñoo ànd ak koo xam ne ci biir mbooloo mi bu sëriñ bi dawalee bëtam. xam ne kii comportement bi mu indi. ci ñun bokkul ak comportement bi ñu laaj. ndax da koo wax ci commencement waxam mooy daaw ci xasida googu mooy wax damay dellusi ci comportement bi rek. ndax bi sëriñ bi ne jëyi xasida gi dama cee fas ak listixaar ci sunu mbir waaye bi mu ubbee bayit bi ma yem. mooy suma alayhim li yaab imaana xar saaxabal islaam wal ihsaan. macha allah moom mi da koy faral di wax daan ne sëriñ bi mënoon naa ubbi xasida gi yem ci waddam miran wala yem ci yeneen ak yeneen. wallaay ndeysaan. kon day mel ne lam yem. ñun loolu lañ soxla. dëgg la. muy nit ki da ngaa war a jëmbat ci sa bopp tawxiid ju wér. jëmbat ci sa bopp imaan bu wér joo xam ne. bu sëñ bi ne woon jàng dawal bëti xolam. ci sa xol fekk ca imaan ak islam. dëgg la macha ju allah. wér comportement yu mel noonu la ñu soxla ci bisu siyaaru fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou. soxla wuñ ci nag col goo xam ne ku dawal sa bët rek xool goo xamante ne bii xelam mën naa nekk ci yeneen yu bokkul. wallaay ak ñun li ñu woote. jërëjëf. kon daal ñu ngi soññee ci comportement yi bu baax a baax a baax. xanaa mooy dernière question bi rek dañ koy tàmbalee ci Serigne Fallou Gueye bisu ziar bi ngeen fas yéene amal le 30 juillet ñan ngeen ci woo. waaw bisu ziar bi nag ñu ngi ciy woo sunu mbokki taalibe yëpp ñiy tuddoo sëriñ bi yaakaar naa bu ne ñiy tuddoo sëriñ bi Touba gi mënoo fee woo kenn génne ko ci kuy tuddoo sëriñ bi. du yoon. waaye di ci jiital sunuy mag. yi nga xam ne si ne ñooñu jiitu ci fondation. buñ ci tuddee F3S. ak fédération sant Serigne Saliou. day mel ni tudd nañu ñëpp. macha allah. ak ndaw yi jëfal Serigne Saliou ak ndaw yi Serigne Saliou. tosu Sixaar. maanaam ñëpp fédération sant Serigne Fallou. ñoom ñëpp ñu ngi leen woo boo limee da nga dul matal waaye doo jum. ñooñi la ñuy woo ci sunu benn la. ziyaar yi benn la liggéey bi benn la ndax sëriñ bi lañuy liggéeyal. ñoo bokk fu ñu roote ñoo bokk fu ñu sotti. ndax sëriñ bi nee woon na du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. kon bu fekkee danoo nekk ci sunu coin. nekk ci benn ziyaar di ci xool ku sol vert blanc ku ci sul vert blanc kon dese nanoo dégg njàngalem sëriñ bi. dëgg la nañu xam ne ziyaar bi. képp kuy tuddoo sëriñ Saliou. ñi nga la ciy woo. di ci woo mbooleem soppe yi. ak dongay tarbiya yi. ak xarit yeeg am di jàmm yëpp ñu ngi leen ci woo. di ci woo mbooleem site internet yi nga xam ne si ne. jàppuñu leen it ñu ngi leen ci woo di wax ne du ziar bu ndaw. ziar bu mag la boo xam ne si ne. képp ku fa exposé sa produit. di nga xam ne ziaru fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou. macha allah du ziar bu ndaw ziar bu mag la. dëgg la. ñuy jégalu bu baax di tuubaat. jërëjëf mel na ni wax nga ko sa biir kàddu di ziar bu ndaw déedéet liggéeyal Serigne Saliou sax du nekk liggéey bu ndaw mënta nekk Serigne Abdou Salam Tine boo ñu doon dex say kàddu yu tàggatoo rek dafa mel ni ñu ngi signalé ne li ñu jagleeloon ci waxtu mat na sa kàddu yu tàggatoo yan lay doon. waaw li ci jiitu ci kàddu gi nag moo di sant bërëb bi ñu koy defee. mu di Rafah TV. jërëjëf. te di ñaan sëriñ bi def tawfeex. amiin yaa rabbal aalamiin. incha allah bientôt télévision bi dana ñëw. incha allah yal na ko yàlla def incha allah. di fas yéene ànd ak yéen nag ci siyaar bi. incha allah ne partenaire bi njëkk ci ñun ak yéen la. wallaahi macha allah. di ci sant Abdou Lahad. bi mu woowee Rafah mi. métti lu ko dara daal. da ko yombalal lépp. te loolu day wane ne liggéey yëpp benn la. te ñun sëriñ bi rek la ñu liggéey. kuy lëggeel sëriñ bi nag kuy lëggeel sëriñ bi rek nga mën a ànd. dëgg la ci lu wér. kon ñu ngi leen ciy woo di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. di woo monde entier bi yëpp. waaye di woo biir réew mi ak bitim réew.
di woo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Touba rawatina nag ñi ñu bokkal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. di woo waa fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou gi yëpp. bu kenn manqué bis bi. incha allah ndax dañoo bëgg di ñu liggéeyal Serigne Touba ñu ne ko jëyi ci kanam Serigne Cheikh nag dem wuti jiwaat. dëgg la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Serigne Abdou Salam Tine ci kàddu yooyu Serigne Fallou Gueye kàddu tàggatoo yan lay doon. waa di tàggatoo rek di sant bu baax a baax télé bi di Rafah TV di ko tatagal di gis émission yu am solo yi ni def. ak ni nu bëggee lu baax. di xëy di nab bi ci lu baax. yaakaar naa ne day site internet boo xam ne si ne boo bëggee lu baax rek demal nga concentré wu ci. macha allah alhamdulilah. lépp loo cay seetaan da lay jural njëriñ. waaye doo ca seetaane lu lay jëlal ak diraaral. alhamdulilah. waaw di kele ñu la 30 rek. incha allahu rabbi ba nu ànd ak yéen liggéey bi. di sant bu baax a baax suñu jëwriñ ji ñu àndalit di jëwriñ Abdou Salam Tine di wax ne moom kat jëwriñ ji sal moowu ko da koo sol. te da koo mate lool. dëgg la jëwriñ la joo xam ne si ne la sin Tuubaa la sin Musaa Ka doon wax ca maanaam di doon wax ca jasaaw sakkoor di ko wax sin Tuubaa ne sin Tuubaa ko waxoon moom da koy faral di wax ci kàddoom lu bëree bëri bu nu amee réunion ñu ne ko jëwriñ yaa def nangam yaa def nangam mu ne nangu naa ko saf leen ma jóor leen ma nangu naa ko man kat lan war a wax man kat lan war a def nangam muy jëwriñ ju nangu ju woyof joo xam ne si ne bu ma tëddoon ba sunu kër woo ko ne ko jëwriñ nangam laa bëgg nga doxal ma ko mu jug doxal ma ko xam na ne jëwriñ li muy firi moom xam na ko xam na ne jëwriñ mooy mbindaan nit bu la jiitalee daa bëgg nga liggéeyal ko di la soxla nga di ko jafe wala mu di la wax doo ko jottali ay waxam muy jëwriñ joo xam ne si ne dañoo ñaan yàlla suñu borom suñu liggéey bi ñu ànd koog moom ba ca kanamu Serigne Saliou ndax day jëwriñ joo xam ne si ne dafa matee jëwriñ lool ci ay waxam ci doxinam bu nu ko tooñee sax mooy wëltiku ñëw di nu baalu te moonu lépp ndax ci keppaaruk Serigne Mouhamadou Yadali Mbacke ci la nekk macha allah di koo xam ne si ne mënoon naa diis lool te woyof toll kon ñu ngi koy sant bu baax di ko wax ne ko membre fondation ànd liggéey Serigne Saliou gépp bëgg nañ ci moom ndax dañuy def ba pare doo di ko tàggu ndax dañ koy yëgal rek daanaka duñ ko tàggu ci mbir yi ni def te loo wax mu ne rafet na boo leen ko defoon it te yëguma ko rafet na loo leen def a gën loo leen defut muy lu jafe nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di tuubal ñëpp di sant bu baax it Serigne Moustapha Al Karim mi nga xam ne mooy jëwriñ nag ci yeewal ko fii di sant jëwriñ Ñang Baalo jëwriñ Yor Seck mi nga xam ne moo yor finance di sant bu baax soxna Fatima ñi mi nga xam ne mooy jëwriñ soxna yi ak soxna Oumy Gueye mi nga xam ne moo ko nekkal ci Dakar ak Serigne Bamba Thiam mi nga xam ne moo nekk Dakar ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant mbooleem membre bureau fondation ànd liggéey Serigne Saliou waaye mbooleem membre personnel fondation ànd liggéey Serigne Saliou zone 1 ba zone 5 ñi ngi sant ñëpp di wax ne ku ñu tudd rek danoo jum di siyaare bu baax suñu jëwriñ Sine Sadou Touré xam naa ne moom dafa mën a defante boo ko tudd rek dina ku sant Touré moom en général du mën a defante nag moom day defante lool moo tax ñu koy sant di sant Serigne Mortala Niang mi nga xam ne moo jiite communication bi di sant bu baax a baax di leen sant di yéen bu baax waaw jërëjëf kon mbokk yi yéen a ko déggandoo loolu mooy ziar bi nga xam si ne moom la fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou fas yéene amal le 30 juillet incha allah ñi ngi ko def ci Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou kon ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi fàggoon jotaay bi ak Serigne Fallou Gueye bokk ci commission culturelle bu fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou ak Serigne Abdou Salam Tine nekk jëwriñ international fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen information incha allah jërë ngeen jëf. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.